ñu ngi dugg si gis ngeen ko noonu lii di barke maam Cheikh Ibra fan ko dóoreen fañ ko dóoreen nun waa Kawsara bu leen ci dara na xar na seen xol tëdd guy waaw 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 ma ni na seen xol sedd fii dóor rek fañ ko dóoraat loolu laa wax waaw man dama gone magum jëmm la kon xam nga ne man li may wax xam naa ko li tax dinaa kontaan mooy da ngeen a ànd ak doomi Kawsara nag ñëw Kawsara moo tax faaw nag dañuy kontaan waaw muy nag sëñ Fallou Diop waaw sëñ Galas Diop ànd ak sëñ Mbaye Ndiaye def fi nag lu ne fii ci Kawsara kon xam nga ne moom wax nga war ngeen a xam ne bu ngeen ñëwee ànd ak ñooñu seet ñu fii suñu xol dina seet dinañ kontaan li ngeen bëgg di ngeen xam jërëjëf voilà kon mbokk yi ñoo ko déggandoo noonu suñu baay boobu yëkkati na ay kàddu wax ci li nga xam ne nag moom moo di caravane bi nga xam ne honorable député Cheikh Thioro Mbacké moo ko daal di jiite waaye itam andi ceeg ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di candidat yi kon nag dañuy wéyal di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi waaye itam di leen wan li nga xam ne nag moom moo di ambiance bi nga xam ne moom mooy daal di xew fii ci département bu Mbacké di caravane ki nga xam ne nag moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké waaye itam andi ceeg ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay candidatam ku ci mel ne ki nga xam ne nag moom moo di Ahmadou Lo waaye itam taxawal après bu mu duggee jara musul wax naa ko léegi xam naa délégation bi dañuy bàyyi rek àgg Touba Fall ñu mën a am foofu benn temps bu ndaw pour mën a jox cër bi nga xam ne yàlla jox na ko kii bi fi tey yëpp incha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara waaw kon su ko defee dañuy baral di dégg tuuti rek wala tey Cheikh Fall ñu ngi leen ci turu délégation bu am bi ñu àndal ci turu Pastef Touba yëpp ak allié yi ak coordination bi di wax ne dañuy jiital ci liggéey bi rek maire Demba Sall bu ñëwee mu wax ci turu jigéen ñi
après Ngagne Mbaye dina wax ci turu waa CITES après le coordinateur Baye Gana si wax su ko defee day yëkkati si jotaay bi. sëñ bi loolu si jaxari bi ne dara waaye bu toog bu pare ah déedéet dina pare buñ pare waaw kay buñ pare bu xëjee ñu def ko waaw dama bëggoon waaw dama bëggoon bu fekkee ni na xam na yow nga jël kàddu waaw bi kii mooy ndaw ñëw kañ kañ salaamaaleykum yéen mbooloo mi salaamaaleykum mbokki Kawsara Fall salaamaaleykum yéen waa Touba Kawsara Fall ndax Kawsara Fall ku ne wàcc na fi gan gu ne teeroo nañ ko fi nii lu ne jooytu nañ ko fi nag xañ na am na lu ci saafara waaye lu bare itam nag daanaka manqué nañ ndax ay jigéen lañu sama goro yi toll ci mbirum doom poste santé amu fi nga ne li ci aju bari na ñaari fan ak ñett mu tëj baa ngi nii dafa lëndëm tëris boo gisee ñaari lamp doo ko ñett loolu lépp nag ñoo koy jox rek ñu ñor ñuy ñaan nag yow suñu seet Coro Mbacke nii nga fekkee Kawsara nag ci Kawsara nag ku ñu jàppale ñu jàppale la te defe naa ñun ku ñu dooleel nga am doole waaw ñun jigéen ñi Kawsara am nañ ko nag amuñu liggéey ñu bëgg ngeen jàppale nag ba ñu liggéey ñoom xale yi fanes bu ndaw bii ku leen jàppale ñu dem ndaxte dañuy jàng am na ci ñoo xam ne seen jàng sooxe nag ndax ni mu demee li ci bari seer nañ seen ndey seen waajur lan war a mën ci ñoom mënuñu ko ndax ni mu demee lu mu ci mënti doon nag dina am nañu yaakaar ci yéen tàllal nañ leen seen i loxo yow nag sëñ Cheikh Coro Mbacke balay sa guddi ñoo ngi lay ñaan dina ci def lu bari ci waa Kawsara nañ ci yëg seen bopp jàpp nañ leen li mu wax honorable député Cheikh dégg nañ ko bu baax ak kilifa bi toog yëpp centre daal de jël Ngagne Mbaye CITES Ngagne Mbaye CITES lu may loolu loxo bu baax waaye yéen waa Kawsara est-ce que xamee ngeen suñu bulletin bi ngeen war a bulletin c'est important am na ñoo xam ne dañu ñu élection passée président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye photo bi nekkoon suñu bulletin président Ousmane présenté bu président Ousmane Sonko nekkul booba du baax bi ànduñu kenn délégué ñu kenn seetuñ ci ginnaaw kenn président Sonko wala da koy jàppale wala bu demee assemblée nationale ci Sonko lay bokk ñoom c'est faux ku ñu bëgg a woteel daal boo duggee ci nit ñi na nga xool ba gis bi ñu def photo Ousmane Sonko président Pastef nga jël ko dolli ca loo cay dolli te yéen cay dolli nag nga teg ko ci suuf boo demee sànni ko ci poubelle bi lii boo ko yemee ci digg bi nga dugal ko ci enveloppe bi te buñ ko collé te buñ ko boolee beneen bulletin ndax boo ko boolee beneen bulletin du baax kon yéen waa Kawsara ñu fi dëkk particulièrement Ngagne ñu nekk CITES. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar yéen mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi yéen ñi teew fii yëpp bëgg ngeen tàccul ma sëñ Cheikh Coro mi toog bëgg yéen ñëpp ngeen tàccul ma ko tàccul leen sëñ Galas mii moom itam tàccul leen ma ko bu baax a baax waaw man nag soyez les bienvenus à Kawsara Fall dëkk je suis trompé ci wàllum politique fii nii suñu biir dañu koy yàgg a trompé ci wàllum politique jeune fii nekk na lool ci ñun man ci école bii laa jàngi dem naa ba terminal def examen bac xaw ma mais ba léegi maa ngi nii nee na jeunes yi ñoo ko war a yore ëllëg loolu ñaaw na lool jeunes yi nag ñooñu bëgg nañ ñu jàppale leen ci loolu mu saafarawu école bii ñu soutenir xale yi fi nekk ba duñ mel ni am mais hélas moo fi indi projet bi fi ñëwee bii c'est la première fois projet ñëw fii te waaw léegi nag jeunes yi nee na sëñ Cheikh Coro bëgg nañ